ñu ngi lay ñaan nga abonné bës cloche notification bi ngir lépp luñ fi dugal nga mën kaa am ci saa si fépp foo nekk ci réew mi bitim réew. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen ziar di ñëw ak yéen ci naafila ak weeru koor gi ñëwaat ak yéen ci naafila guddik ñetteel gi ci weeru koor gi juróom benn rakan la rakan bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon inna anzalnaahu ñeenti yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon sëriñ bi wax na ne ku ko def dina mel ni ku goreel junniy jaam ak jox ndogu junniy ñu woor ak wodd junni ñu rafle ak leer junni ñu xiif te dees na ko bindal tiyaaba ju toll ni ci limum njanaaw yépp te dees na ko defal li ñuy defal jaamu yàlla yi gën a baax ak ñi dee ci xare te dees ko fitnaal mukk ci biir bàmmeel te dees ko mbugal kon loolu lañ leen andiloon ci naafila guddik tey gi ñoo ngi leen ñaanal kooru jàmm ba suba ak jàmm beneen naafila insha allahu rabbi jërë ngeen jëf wasalaam